ay ca gaay mu ngi nonu dem len ci instagram bi ngeen bind cheikhoul roi bo len duggé sama compte instagram di ngeen gis sama story bo len fa duggé di ngeen gis ben lien buma def fofu nonu ngeen beus lien mu yobul len ci page instagram senegal tiktok award bi ngeen dugg xol ba gis sama photo ngeen aimé ko commentaire ko ngeen japp ci vote yi ngir ñu jël meilleur tiktoker de l'année 2022 bu fekké ga mas na len beuglo tout dem len ngeen voter ma ngeen sem sama photo instagram da ngeen dugg sama page instagram bu ngeen duggé sama story bi di ngeen gis photo bi ak lien bi bu ngeen appuyer lien bi di ngeen dem directement ci page senegal tiktok award bi ngeen xol ba gis photo cheikhoul roi ngeen beus dem bi commentaire tamboy jël meilleur tiktoker de l'année 2022 yes